ñoo lay nuyu leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen a ànd ak ñun di baaxoo di suivre chaîne bi di Sen Prod TV ñu di kàtte tey suñu nouvelle vidéo moom mooy nag nga réglé système ba nga xamante ne heure boo amee appel automatiquement day lire tur ki nga xamante ne moom moo la woo. par exemple tey ji nga am sa téléphone benn numéro bu ñu wax Cheikh moom bu la woowee sa téléphone au lieu que sa téléphone nekk sa bos nga koy génne di xam kan moo la woo, mais bu la woowee rek automatiquement dalay wax ne Cheikh mi ngi lay woo. boo xoolee nag loolu sa téléphone iPhone yi moom day am benn moom ci lay da ciy wàccaale nga xamante ne boo ko activé automatiquement ku la mën di woo da lay wax tur bi. mais bu dee Android encore mën na see am, mais nag application moo koy def c'est très facile. application moo ko te en même temps application bi diisul. yéen ñi nga xamante ne abonné ngeen abonné ci seen chaîne bi pour suñu yeneen vidéo yi nga xamante ne ñoo ngi koy waaj a dugal ñu dem Play Store ñu télécharge sa application bi. ñun dañ koo télécharger ba noppi moo tax ñu ouvrir bu fekkente ne amagoo ko installé lay indil nga mën koo télécharger, mais day dugg ci application bi ñu configurer ko. bu ñëwee fii lay ñëw continuer ñu ñëw autoriser encore ñu ñëw fii continuer ñu daay ñëw activer lii accorder une autorisation ñu daay retour lay fii lay ñëw. buñ duggee automatique ba téléphone yi nag ñoo bokkul, am na yoo xamante ne du leen di lii, mais boo xoolee fii bu ñu wàccee ñu cliquer ñaa jëm suuf boo xoolee yii nii mi ngi nekk annoncé appel, annoncé SMS, lampe flash. bii nii mooy pour buñ la woowee sa flash téléphone mën a tàkk. ñun bu dee activé wu nañ léegi bii nii dañ koy activé. annoncé SMS mooy waral buñ la defee SMS da koy lire automatiquement. ñi daay ñëw fii identification fii en même temps dañ koy activer. ñëw fii autorisation autoriser ñu retour encore nga yëpp activé wu nañ. lii may waral bu dee SMS la mu lire ko, bu dee appel la encore mu daa koy lire en même temps nga xamante day wax tur bi automatiquement. bu dee SMS la ki la envoyé SMS day wax turam bi, bu dee appel la encore noonu lay demee. même bu dee sax numéro bi amul tur da koy lire par chiffre. lay fii lay ñëw annonce appel nga buñ duggee yëpp activé wu na dañu retour ñu ñëw fii identification des appels, identification appelant fii en même temps activé nañ ko. ñu daay ñëw fii SMS annoncé fii encore activé nañ ko. en même temps dañ ñëw fi ñu daay vérifier ba xam lii activé wu na encore fi ba pare dañ koy bëj ñu daa koy téye. ñëw fii info sur l'application ñu daay ñëw autorisation ko boo xoolee autorisation boo si duggee li mu leen jël ni contact ay téléphone ak yëpp da nga ko war a autoriser. léegi appareil photo bi si kaw ni yow kenn activé ko dañ ko activé yëpp dafa war a activé wu. fi ñu toll ni application bi réglé nañ ko mu noppi dañuy retour ñu daay xool benn appel ba xam normal na am déet. Malik Diagne is calling. Malik Diagne is calling. Malik Diagne is calling.